الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. jërëjëf sëñ Xaali dégg nañ kàddu yu baax gën a sëñ bi fan yi daa am as ngànt jàmm rek su ndaw ba tax mu waxoon na ne ku fi ñëw dinu seet nanu wax lim ko doon doyee amee lu muy jox nu ko léegi nag saari saa ngi noonu yeewu nañ fi lu mat ñaar fukki daayira ci subaak léegi am na daayira bu egg si noonu bi mu leen déggee it la woote wax ne ngeen wax nu li ngeen di wax ñu tontu leen ci turu sëñ Modou Xabaan loolu nag ndok gën nañ cee sawar lool defe naa ne dañ maa yebalaat ci samay bokk wala ñu yebalaat bi ci mbir moo xam ne dama caa bokk ndax biñ ko war a tàmbalee joxoon nañ am na ay kàddu yu ñu ci doxe woon ci turu sëriñ bi kàddu yi itam mooy sëñ Muntaxa moom lépp ci liggéey sëñ Tuubaa lu nekk lu mu sawar la lu mu yittewoo la rawat na mu jëm ci alxuraan ku ne xam na diggam ak alxuraan ku ne xam ne diggam ak xasida fu mu ne fuñ ko àgg te sëriñ bi rek moo tax ñu àgg ko fa kon lii itam ni ngeen ko defee woon daaw bi ngeen koy waajal te ñëw ci moom te mu ànd koog yéen ba mu àgg lii it noonu rek da koy àndewaat ak yéen kàtt yi gis naa ko ak li ngeen ci wax ak rafet na lool kàtt yi ngeen ko joxe itam yoo xam ne waxaan nañ ci ne daawatu saraf la tudd invitation d'honneur ba noppi ak bayit bi ngeen ci boole waj'al bi jaahil muntaqa hayaati ri'aayatil qur'aani sil ayaati loolu lépp wane cofeel la ak wane yittewoo ngeen yittewoo alxuraan ak liggéey gi liggéeyal sëñ Muntaxa te ko jàppale ci liggéeyam ndax lépp liggéeyal sëñ Tuubaa la te liggéeyal sëñ Tuubaa bu ne ab liggéeyam moom Cheikh Mamadou Muntaxa kon ku fu ci waay jógee jëm ci liggéeyal sëñ Tuubaa di ko def ci alxuraan comme yaa ngi gën a jàppale sëñ Muntaxa ci liggéeyam kon loolu leen li xamal ne kon bi mu yebalee ci yéen lépp nu yebalee itam fekk na yitteem ak yittewoom lépp di taxawal sëriñ bi sàmmal sëriñ bi rawatina nag lu jëm ci alxuraan kon ñu leen di xam noo ngi leen di xamal ci turam ne dana ko ànd ak yéen nam ko àndee woon ak yéen daaw ba lépp sotti noonu la koy àndeewaat ak yéen danañ ko leeral itam tànk yi leeral ko yittee ji leeral ko yittewoo ji ba lépp dana ko xam lépp dana ko leer ñu ngeen xam ne itam ànd ko yéen ba mu àgg rek moo ciy tontoom kon jërë ngeen jëf moonu woon na leen nekk gàttanu leen ngeen wax li ngeen di wax li ngeen di wax sawar na ci jottali ko dana ko jot lépp dana ko leer mu ànd ak yéen lépp ba lépp ak bu leer incha allah. amiin yaa rabbal aalamiin. wajal bi jaayil muntaqa xayaati riaayatal qur'aani zil ayaat